bon wala jigéen bu sellul ku salte ku tilim ku takk barki Serigne Saliou doo gis Serigne Saliou billaahi wallaahi tallaahi ku setul ku koo xam ne sellul setul takk na billaahi wallaahi tallaahi mënoo gis Serigne Saliou ba ma gis Serigne Saliou wax ak moom mu ñaanal ma léegi man lan laay tiitati kon su ma la déggee ci sa biir wax lan laay sa saa Saliou mi ñuy dégg ak sa saa Saliou mi c'est diamétralement opposé. non non bokk mais ñoom bàyyi leen rek ñuy wax loolu baax na wax ji baax na trop nañuy gën a wax waaw nañuy taf di leen di wax lu leen neex maanaam man dama leen naan sama direct man ndax dañ may bind di ma yow amoo classe ñii di ma bind di ma saaga man leen balaa nga maa sànni ca mbalit ma danga may fekk ca biir poubelle ba koo xam ne danga koy sànni ji ca mbalit ma fekk ko ci biir poubelle ba mu toog lan ngay wax est-ce que tey yaa ngi autosuffisance bi nga xam te ni amul waaye ku ne xam na ni menace loi bi am na lu fi lu koy tere te da ngay jaay sa jaay nga ci jot ay menace est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu tamit mesure nga dem ci dénoncer menace yi nga xam te ni ñu ngi ko def menaces yi ma nit ñi di def faalewu ma leen sax menaces yi ñuy def faalewu ma leen parce que ñi lay woo naan laan man la commissaire damay live ba si yàgg ñu woo ma naan laan man la commissaire diw man la adjudant diw du ma leen faale damay continuer jaay sama jaay barki Seydina Mohamed du ma dagg sama direct damay toog gën a direct dama yaakaar ni ay faux policiers ay faux policiers lañ duñ policier duñ tus ba pare ñoom bu ñuy xoqatal dañuy xoqatal koo xam ne ragal na maanaam ñoom bu ñuy tiital dañuy tiital koo xam ne dafa ragal man awma lu may ragal yàlla rek laa ragal nee naa la benn nit rek moo am sens yi man ci sa saa mooy nit bi ma rus man ragaluma dara nii laa musa mel awma lu may ragal ba pare dara safuma koo xam ne waaye yow man lan moo ma man bu ma dara safee wala nit wax ma dara may jooy sax man dañ maa war a ndox man buñ ma waxee dara mu may metti wala ma war a jooy man dañ maa war a jàpp dóor ma bu may bëgg a dee man fi ma jaar yëpp déjà dëgg la waaw man dara safuma maanaam yi ñuy wax safuma defuma dara tous du ma ko def ba pare menaces yi may jot lijjantiwuma leen dañu may woo ni ma man la commissaire diw wala man la policier diw ma kon ne liggéey sama liggéey juguma sax dem naan dama leen di déclarer wala dama leen kii defuma si dara damaa toog rek jàpp sama jaam. mais lan ngay wax say fan ñi la bëgg te yàlla rek tax. mais ñi ma bëgg te yàlla tax ñu jàpp xam ni ñoom bëgguñu ko ñàkk fayda ba pare ñu may ñaanal man ñaan kese laa soxla parce que man ndaw laa dama nekk ci yoon lenn rek laay muslu mooy cat ndax fii ku gàllankoor ku ñu gàllankoor ku ne làmmiñ moo la gàllankoor làmmiñ laay muslu ak bët boo xamante ne ni dafa xam bët bu aay ci làmmiñ bu aay ak bët bu aay ci loolu laay muslu à part loolu lagaluma dara yoon bi ma jëm dama fay àgg far force bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla du ma tooñ nit mais garab yi nga jaay yi nga xam te ni ñoo yokku te yaa ngi bàyyi xel xale yi ndax des fois xale yi mën ko bëgg nga jox leen ko ñu def si nit noo xamante ni procureur mën na la woon te yaa ngi bàyyi xel noonu parce que jox nga ko mbay gaañ ci nit déedéet mbay moom lañ gaañ ah mbay gaañul nit de mbay moom lañ dóor fii mu taf ko waaw mais est-ce que deful lu tax ñu gaañ ko maanaam moom dañuy xale bu jigéen bi nag génn këram xale bu jigéen bi du génn këram li ma leen wax tey boo leen bëggee xam dëgg la wala dëgg dugg leen ci TikTok bi njaaloo moo ko dugal dugg leen ci TikTok bi ngeen xool dañ doon xeex ndaw si ni du génn ba tey jii boo leen demee kër mbay fekk fa ndaw si ndaw si génnul de ndaw si ba tey génnul maanaam mbay li muy jëfandikoo ku koy jëfandikoo jigéen boo jàpp du la bàyyi lii da xam nga ni lii dafa am bayre produit bu may jaay dafa am bayre xam nga lan moo tax mu am li lay wan ne am na bayre loo xam ne day yéeg avion di dem fu ne te borom mi ngi toog fii partout dans le monde amul produit bi ku ko xamul ñëpp ko xam nay dëgër bi fépp lay dem partout dans le monde am na ku koy jaay Amérique am na koo xam ne Amérique la nekk man maa koy jox mu koy jaay en gros day dem Amérique Canada Espagne France fépp lay dem Londres Belgique fépp la produit bi dem. mais nay dëgër yi bëri nañ de sa saali mais man sama bos moo baax nay dëgër yi bëri nañ mais ñoom seen yos baaxul man sama bos moo baax man sama bos résultat benn fan la danga ma naan sa saa kañ ngay laay gis résultat man la premier jour ba pare di teg ci ni may lay jaay dama la naan ñëwal ba fi ma nekk soo gisul résultat nga ñëw ma jox la sa xaalis mus ngeen a gis jaaykat buy def loolu barki Seydina Mohamed may taxaw sama live ni la barki Serigne Saliou su ma la ko jaayee da ngay gis résultat te man Serigne Saliou rek laa bëgg man dama la naan carrément boo ñetti pots yi moom mooy traitement bu ko dépassé man loolu laa lay wax sama live dama la naan 3 pots yi moom mooy traitement bi soo ma wooyee dama la naan 3 pots yi moom mooy traitement mais produit bi xam nga lan moo tax ñu koy bëgg di jël tout le temps boo ko diwee rek sa anaconda bi day taxaw maanaam produit boo koy utiliser foo toll da ngay yëg sa ngóora
célibataire boo ko jëlee da lay sonal célibataire yi koy jël ñëpp dañ koy mujjee tegaat boo duggee sama page di nga dégg célibataire boo xam dama naan sa jaayal lii paa yi lii du pour xale bu góor boo duggee ci page bi di nga ko fa fekk boo duggee ci page bi nga dégg benn naar bu nekk Mauritanie naa man jàppat sa liggéey am nga liggéey bu baax produit bi bu mu manqué mun ma man sax dinaa takk ñaare naar bi da koo jël naar bi jël na hémorroïde bi jël na ndoxu cité bi dama doon dugal retour yi sama page chaque jour mais dañ ni ma boo mënatul a changer voix yi bu dugalati audio yi mais man ay audio laa yor ak ay enregistrement yu leer nañ maanaam ay preuve laa yor sama téléphone célibataire bu ko jël da lay sonal parce que da ngay diw fi nga diw premier jour fa la anaconda bi di taxawee kon man jaaykat yi du ma seen morom jaaykatu produit yi man du ma seen morom parce que ñoom dañ la naan ay jëlal 3 pots doo gis dara ay jëlal lii doo gis dara man dama lay jox produit yi ni la benn pot ngay jël nga gis résultat ni la boo gisul résultat ñoo ma jox la sa xaalis ba pare produit bi fi nga taxaw fa ngay gisee résultat boo ko diwee amul xaarama dem te ñëw da ngay diw rek mujj taxaw te loolu moo gën a tuuti si li produit bi di def produit boo ko dee jël doo gaaw a daan boo duggee ci page bi di nga dégg koo xam nee na daa jàpp jabaram 15h ba 18h mu ne ma naa la may keesu si pax boo duggee si page boo tàppee Sasa Saliou lépp ngay dégg Sasa Saliou boo ko tàppee lépp ngay dégg maa waa Jamra duñ la woo mais Jamra nañ ma woo Jamra buñ ma woowee comme nii rek man ak yéen de baat la ak tontu waaw Jamra ay nit kese lañ nag buñ ma woowee baat la ak tontu dañ may laaj ma wax leen baat la ak tontu mais tamit yaa moom sa maa produit maa loolu maa wax moom ji sama produit ku ma neex ma jaay te nu ma neex laay waxee samay produit ba jaay ko nu ma neex laay waxee en tout cas saaga wu ma waxuma lu bon anaconda laay wax saaga wu ma waxuma lu bon anaconda dama laan naan boo diwee anaconda bi fi nga taxaw la anaconda bi waaye lan moo tax kon yow ñiy jàngale di wax ci digg bi mais lu tax Sénégal boo jaaree ci digg bi ñu garaawal wax ñi jël ko xëcc ko parce que xale yaa ngi ci tukki wax ko mais man influence waxuma kenn na ñëw kii xale yi mais waxuma kenn na ñëw def lu bon man maanaam produit bu may jaay damay wax li nga xamante ni moom méngoo produit bi man damaa wax loo xamante ni méngoo